مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جميل جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس. li gën a fees ci boppu yéenekaay yi dama koy tàmbaleek les Échos nee na Juan Branco une patate chaude entre les mains de l'État. Juan Branco jamono ji dafa mel ni pataas bu tàng jër la ci loxoy nguurug Sénégal ginnaaw ba ñu ko tegee loxo moom journal Les Échos ñëw ci ak ñun conséquence de la grève de la faim de 8 jours comme ni ma leen ko junjee ci tënku xibaar yi Sonko très mal en point admis aux urgences noonu la ko journal bi Les Échos daal di xëyee tey ci xëtam ñu dem ci Vox Populi la mu xëyee tey nee na Khalifa et Karim officiellement éligibles pour la présidentielle daal dina mat ki nga xam te ne moom di Khalifa Sall ak Karim Wade mën nañu bokk ci présidentielle yi ñu jëm moom Vox Populi ñëw ci ak ñun nee na la grève de la faim incha allah ñu ngi koy xaarandi xëy na li xëy na mu ngi ci yoon bi comme que bokk na kay ko waa léegi de bokk na moom de 6 mois moo des moom ak Khalifa Sall de bokk nañ la grève de la faim xëy na ñu ngi koy xaar fait des ravages sur Sonko et ñaari cas yooyu moom Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ba tey wax ci li nga xamante ne moo di cherté ak ñàkkum gisum soble gi di gën di yokk yaw saas nee na kilogramme bi maanaam kilo soble ñu ngi koy natt ci maanaam 1500 ñetti téeméer ci jamono ji client ñi nga xamante ne ñoo di clients yi di jéem a xool nu mën a def ba amuk soble kon léegi léegi soos xewi ma ne kon léegi soos xewi de nee na benn xam lu may bañ nag waa deni lay bañ ñu indi ma peut parce que njabootu Pape Massa Pape Tamsir Wade dafa la ci kër Jaayloo dama wàcc ci fi jeudi ñu karma ci yoon wi ma du ma àgg sama kër ndax li may yàq waa deni ma leen may man waa deni li ma leen wax looloo am tey nga wax ci soble Abi Diop yaa Abi waxal ma waa deni ne leen léegi kenn soos dootul am waaw léegi day kii maa ñuy baxal ginnaaw gi noonu rek xam naa ne kii benn cliente moom xam naa benn fayan la rek comme ñoom soxna Fat Yéli ñoom seen nee na benn soble mu jëndee ko 400 francs benn soble 400 mais xam nga xaaj je pense que lii nii wax dëgg yàlla il est temps que ñu jug ci parce que mënuñu Sénégal di bay soble xoolal demal Fuuta baa nga dem fii ci ñaay bi tunduwaalo bii rek waaw xoolal ak ñaay bii rek xoolal yaa ngi am ndox mu doy sëkk naaj bu ni gaañi yaa ngi dégg am suuf su doy moom mun ma concevoir Sénégal ñu fi bay soble pare soble bi di cher xam nga lan la état bi mujj def xam nga lu mujj def Maroc lañ dem importer plus de 2400 tonnes 2400 tonnes pour wàcce ko Sénégal pour que ñu war a mën a wàññi njëgu kilogramme soble bi mais léegi loolu yokk bi ñu ko yokk ni état bi la wala ñi koy bay fii ñu ko yokk. xam nga tey benn affaire dafa am. c'est-à-dire tey lu ñu waroon def mooy organiser marché bi. imaginez soble nu mu toll. waxtu bi ñu koy baykat yëpp daanaka moom la ñuy bay. soble ñoo koy génneenoo ci marché bi. indeenoo ko ci marché bi mu tuuroondoo fa. léegi yow la nga ciy am ci ay kilogrammes ay tonnes indi ko ci marché bi lu tax tey warloo mën a xalaat ci transformation bu ñuy def ci soble bi. ak conservation ak conservation bi parce que ñoom loolu mooy seen problème surtout conservation moom mooy seen problème mais lu tax tey ñu war a mën a xalaat ci transformer soble bi soble war na weesu fu ñu koy jëlee ko suuf si di ko dagg ko ba pare di ko dugal ci cin wala ci diwlin war nañ mën a xalaat ci naka la ñu war a mën a def ba tey jafe-jafe bii ñuy am à chaque fois ci wàllum soble bi ñu ngi réglé ko te bu tuuroo ci Sénégal ñu mën a tëj li ñuy importer bàyyi sunu li nga xamante ne moom la ñu yor mais loolu mooy problème bi instant yi dañuy dem en même temps affaire bi tuuru lépp fekk ndoo fi ñoom duñu mën a sax lu leen évacuer loolu moo am ñoom jëli jiggaani ko bu ñu dem jiggaani c'est-à-dire instant bi yaa ngi am problème soble boo xamante ne non seulement cher na te jaragul mu ngi ni gaañ ci marché bi nga dem jëliwaat 2400 tonnes Maroc ñu war ko mën a wàññi yow mi nga xam ne yaa moom sa réew yaay jël dogal boo xam ne ni nga wañ loxo commerçant bi ba nga xam ni moom mi koy jaay ki jaay soble ak ki koy bay dina gis boppam te ki nga xam ne moom moo koy jëfandikoo tam dina mën a gis boppam te bu ñu demee ba ñuy contrôle léegi contrôle yi sax léegi amatul suivi amul benn boo xam te ne bu ñu tegee ne lii respecté leen prix yi da ngay dem wan leen ginnaaw ku nekk bu yokk la ci neex
bu la neexee yokk fukki dërëm ni ñu ko defee ci transport bi noonu lañ koy defee ci alimentation bi Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko junj Sénégal la 24 heures Sonko mal en point nee nañ Sonko dafa daal di tawat jamono jilee moom journal bi di ko dëggal ba sax daal di ci yëkkati ay leeral Khalifa Ababacar Sall et Karim Wade wax naa leen ko Sall sànq nee na reviennent dans le jeu politique Khalifa et Karim daal di nañu dellusewaat ci jonganteeg politique gi moom journal bi ñëw ci ñun l'évidence ñëw ak ñun ci geneen xët ci geneen xibaar en tout cas Antoine Alpha et Oméga Antoine Félix Diome nee nañ daal mooy buum bi jamono ji mooy lépp te moom la daje alaaj da ngay def mooy lépp nga ni ñëw ni mooy lépp man fa laa yem de oustaz daam loo ci wax de wax ma dara ministre de l'intérieur la waaw ministre de l'intérieur am na doole yàlla na ko yàlla jàppale aji bismillah continué Sonko dans une situation inquiétante nee na jamono ji moom nag dafa amalu njaaxare ci wér-gu-yaramu ko Sonko moom comme gars yi ñu dugg ci biir kër mu xam ne l'évidence foo làqatu ñu luqati la l'évidence ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci le quotidien nee na dossier sans fin en tout cas dossier bi daf cee def benn jeu de mots sans fin ak fin jeex ak fin xiif ñaar yëpp jamono ji moom journal Le Quotidien ñëw ceeg ñun bu nekk am na la muy signifier ñu ngay def wàllum grève de la faim ba seen wér-gu-yaram daal di ci tàggatémbe waaye tamit ba léegi dossier bi amagul ak njeexital diggante Sonko ak état bu Sénégal moom Le Quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam Juan Branco incarcéré à Rebeuss nee nañ Rebeuss la ko denc bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien ci journal bi loolu la ko xamle nee na moom mu nga Rebeuss fa la ñu yóbbu Juan Branco am na benn jigéen boo xam moom mu dox Juan wax xuun lay wax xuun moom dañ ko jàpp xuun xam nga moom kii la franco espagnol la mais Gallo nga baal ma de man affaire Juan Branco bi daan naa ko wax peut-être tey laay doog am occasion toog wax ko xam nga li ma ci gën a metti mooy am na droit nag nit ku nekk am nga droit uti avocat bu la neex moom sax moom moo porté woon volontaire ni day défendre Ousmane Sonko mais man li ma wax ça n'a rien à voir avec l'aspect politique mais fi mu waxee mooy combien les Sénégalais sont complexés ñun la moo tax ñu xeeb suñu bopp Juan Branco mooy kan mooy Juan Branco mat naa laaj de ba tax ñu jël ko may ko riir man waxuma ay am na ku nekk am nga sañ-sañu porter combat kala neex récemment Macky Sall def na ko fi bu mu bëggee am lu ko leer nee na ci constitution bi dem na ba France fay fa ab avocat ngir ñu mun ko jox gis-gisam ci wàllu troisième mandat ou pas Abdoulaye Wade defoon na ko fi donc du guléet mais ñun doole bi ñu may Juan Branco ëppul benn xam-xam avocat yi nekk Sénégal ay avocat yi xarañ ñoo fi nekk ay nit ñu jàng yoon maîtriser ko ñoo fi nekk mais ñu jël Juan Branco muy mel ni yonent bi yàlla aj ko foo xamante ni àggu fa may ko riir non mais sérieux c'est-à-dire xam nga foog ñu waxante dëgg c'est-à-dire doole bi ñu ko may bugg koo teg mu def boppam benn intouchable yëpp ñun ni yëpp gu war a toll ni dugg Sénégal nu mu ko neexee bugg fee génnaat nu mu ko neexee mais fa la problème bi nekk mooy suñu frontières yi kii tey bu yoroon luy lor askan wi ñu bëri dee nañ bu baax parce que dugg na Sénégal défier nag suñu autorités yi bu ma nee autorité wax may waxu ay Macky Sall ak gouvernement am mais suñu armée bi suñu institution yi dugg maanaam wan leen ni leen man mun naa dugg seen réew def lu ma neex génnaat dem sama lan lay indi ëllëg nit mun na fee ñëw ñaan ñu ko yàlla indi fi musiba boo xamante ngeen xamu nu mu toll dugg ci réew mi nu mu ko neexee génnaat nu mu neexee kon defe naa ni benn acte la boo xam te waruñu ko bàyyi muy jàll mais surtout war nañ ci gën a bàyyiwaat xel suñu frontières yi nga xam ni bu fu neex waay jaar fu neex waay génn mais Juan Branco mi moom ak i moromam c'est-à-dire ak ku mën di doon ñun doole bi ñu leen di may lañ war a bàyyi ñun ñoo war a bàyyi complexé ñoo leen may ab tubaab la rek jóge fële koo xam ne kenn xamu ko nay at si ginnaaw dëkkam sax déjà considération bu mu fa war a am amu ko fa ba pare jàmm suñuy avocat ñoom àndaloon na ko ci mais mu ngi noonu ñoom ko bokkaloon sax fi mu nekk nii freiné na da leen gàntal ba ñële ñoom di am participation du ñoo ko ji teraanga ba pare aj ko fu mu àggul mu ngi nii tey war na leen yéen vous êtes insignifiant tekkiwu leen dara sama kanam en tout cas ñoom gàcceel na leen de parce que ni mu ñoo ko teg seen bopp ñaar daal a ngi ñoo ko teg seen bopp état bu Sénégal ak benn citoyen français boo xamante ne ñëw na fi def fi mbiram ñuy dàqanteeg moom une semaine di wane genn impuissance boo xamante ne may nañ ko buzz
ba lañu ko doon daxee si biir réewam sax bës ba mu am ci biir réewam sax bi mu am fii moo ko gën a ëpp te yokkaatal nañ ko le quotidien ñëw ceeg ñun Sonko évacué à principal noonu la ko junjee nee nañ principal lañ ko daal di yóbbu moom le quotidien loolu la ñu xamal tey jëlee fa ñu yóbbu Ousmane Sonko ginnaaw ba yéer-gu-yaramam xaw a tagatembewu ñu dem ci Grand Place Niass annonce la fin du suspense Niass nee nañu Moustapha Niass ci ki nga xamante ne moom la ñu war a teg ca Benno Bokk Yaakaar mu war a doon seen candidat moom nee nañ Moustapha Niass daal dina joxe jeexal suspense bi maanaam kumpa gi daal dina jeex grand panel du grand place des grands panels moo koy yéegal ci xëtam waaye ci jamono jooju l'État prend des mesures radicales jëm ci yokkuteeg soble si ay waay face à la hausse exorbitante des prix de l'oignon fu muy mujjee État bu Sénégal nee na jël na ciy dogal ba ni dogal la ci jël ndax dina am njeexital ci góorgóorlu yeeg yi yëm jëndi xam naa benn soble 400 moom doy na waar grand panel ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem kenn dootul nom leen dem non noom la tak capitaine mooy lii leen doon wax ci mbëkk mi rek lii la ñoo ci mbëkk mi rek ay solution conjoncturelle maanaam nee na këtt ni jonn nañu wut benn pexe boo xam te ne sax xalaatuñ ko ñëw rek ni teel ni damm na au lieu ñu xalaat loo xamante ni dinañ ci war a mun a solution bu sax fii ak at bi nga ni fexe ba ni at bii di ñëw soble si du yokk te dina am ba doy duñ ko def dinañ coow après du mujj non ci tàng-tàng bi moom dañuy xaar ba jaan ja dem ñu topp ci watit way dóor ñaan ñu yàlla dolli sutura en tout cas grand panel moom yéegal na ko tey ci xëtam wax na ne état bu Sénégal jël na ciy dogal lan la ci jël ciy dogal dinañ si xam dara fii ak ay fan laas ñëw ceeg ñun ci beneen xët ci beneen xibaar arrestation bu xuwaan la fin de Méli-Mélo daaxante gi daal dina dakk la gauche cogite ñu ngay daal di xamle ci présidentielle 2024 yi ñu jëm ak kañu war a samp Moustapha Niasse nee nañ wane na maanaam teggi na kumpa gi laas ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk réew mi quotidien yéegal ci réew mi ba tey li nga wax léegi rek li ñu wax ki ñu teg rek teg ko ca kaw rek di ñu xam lay mbiram di le long parcours du combattant noonu lañ ko tuddee de Branco combattant fan la tojul fenn ñu am combattant am ñi dañu yab nit ñi quoi sincèrement yàlla dolli sul non Sénégal am fi buzz nekk fi star dafa gaaw dafa yomb combattant il est combattant de quoi il est combattant de quoi waaw tabarkalla ak li fi jaar yëpp ci ay avocat kii ñëw dawloo leen ba ñu kii vraiment dañuy football fii moo tax dañuy rustoo sax nit réew mi quotidien en tout cas loolu la xëyee tey moom ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di la soleil la mu yéegal ci soleil bi ba tey xoolal la soleil sax moom loolu la xëyee ne la le procureur corse le dossier ba tey fu mu wanal yi nga xamante ne moom la ñu teg ci ndoddal Juan Branco la ñu koy joxañ baaraamu tuuma yépp le soleil ñëwal nañu ci defal ñu ci benn liste ñu dem ci Sud Quotidien option wala adoption par les députés du projet de loi modifiant le code électoral Karim et Khalifa éligibles pour 2024 wax naa leen ko junj leen ko dëggalaat nañu ko kii di Karim moom Karim moom jotoon na éligible bu yàgg sax moom commencé woon na di voter à l'extérieur waaw ndax 5 ans lañ ko appaloon ca la ko daanoon ci code yaakaar naa article 39 bi jotoon na teggeeku moom fa moom ndax jeexaloon na ko Khalifa Sall xanaa lañ doon wax te moom it mu ngi woon ci yoon bi Sud Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar enquête en tout cas da ko dëggal maître Branco 48 heures d'enfer en tout cas ñaari fan yoo xamante ne mu ngi koy dund ci métit ak tegug loxo coow lu ne coow enquête ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk noonu la ñu dem ci Walf Quotidien nee na Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Sall Cheikh Ahmed Tidiane xalifa bu Léona Niassène Cheikh Ahmed Tidiane Niass Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass di xalif bu Léona Niassène moo yëkkati ay kàddoom ci tegug loxo geeg gouvernement bi ak ni ñu nekkee taxawaay gi nee na un gouvernement sans opposition n'ira nulle part nee na gouvernement boo xamante ne nag amul benn kujjee du dem fenn Walf Quotidien loolu la xëyee tey du ñu xam leeg ay kàddoom ñu dem ci beneen xët di critique la mu critiqué nee na Juan dans de sales draps sénégalais jamono ji ak tegug loxo geeg la ca mujjee 2400 tonnes au port jamono ji monte day soble lu toll ci ñaari junni yu tegal ñeenti téeméer ci ay tonnes mu nga ca port ba yaa ngi koy wax léegi Mohamed mon monte ca port ba de lu toll ci 2400 tonnes ci ab soble mu nga fa gaare jamono ji ñuy yokk soble si jamono ji loolu yëpp stock boobu après fu mu jëm l'ex-premier ministre Mimi Touré refoulé à Kër Ayib ñu dem ci l'observateur la mu observé nee na Mansour Faye la grande offensive Mansour Faye ak na mu taxawee candidature am ga mu bëgg déclarer sampu ndënd geeg la ca aajow moom journal bi l'observateur loolu la ñu observé tey jëlee source A nee na c'est Amadou Ba suspense bi daal dina teggeeku nee na daal moom c'est Amadou Ba moom la Benno Bokk Yaakaar teg ca ngir mu war a doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yu atum 2024 source A moo ko xamle de
nee na suspense bi moo la doon wax sànq ne la Moustapha Niasse daal dina ko teggi moom source a nee na Amadou Ba la Amadou Ba mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar noonu la ko junjee source a moo ko xamle. ñu dem ci lii quotidien Mimi Touré refoulé à la frontière gambienne waa tamit xam nga kenn mënu fee stressé wax bàyyi ma noppi rek parce que tey moom tey damaa neexul deret daal tey daal neexuma deret bàyyi ma noppi rek. kon damay bañ ñu yónnee maam dañ lay yónnee message de yow moom ni ko waa sa gars yi xanaa ay révolutionnaire la parce que bon xam nga tamit Sénégal neexul quoi Sénégal daal dafa neex quoi noppi rek bàyyi ma noppi rek waaw wax ko sa bët noppi rek waaw bàyyi ma noppi rek ma ne wax ko sa bët noppi rek waaw billaay moo ëpp jàmm. en tout cas lii la mu wax ci lii nee na Mimi Touré refoulé à la frontière gambienne lii quotidien moo ko wax de moo ne refoulé dama yaakaaroon ñu doon tukki ñu delloo si leen la doon direct news Amadou Ba candidat de Macky Amadou Ba mooy candidat bu Macky Sall moom la journal bi dëggalaat ci xëdam bu njëkk démb de moom lañ doon màggal Cheikh Ahmadoul Bamba Khadimu Rasoul ginnaaw ba mu wujjee sunu borom nee nañ démb la ñu ko doon fàttaliku moom direct news ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk tijjil ñu ci benn palanteer en tout cas Amadou Ba moom la ñu wax ne mooy président bi candidat mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar. wala yaa ko fal. déet fala gu ma ko def fala gu ma kenn bés bi le jour affaire sensible mën nga ko tuddee sensible boo xamante ne dafa xaw a kenn ñeme koo laal wala dafa am lu ciy ñuul ci sow mi am na nag lu bëri ñu ci war a mën a joxoñ baaraam tuma lu ci bëri luñ ci war a mën a ku nekk wàccee mën a yey yàbbi ci xuwaan ba mbirum xuwaan man li ma jaaxal mooy man li ma jaaxal xam nga la li may laaj ci démb ba léegi xam barki démb man xaw ma woon tubaab am na pexe mi ak la mu sol nii c'est ça moom xam nga wallaay oustaz nag xool neexul ba neexul mais kii daal daf Sénégal xam nga lan la xam nga lan la Sénégal daal tolloon foo xamante ni benn opposant la am muy Ousmane Sonko ak luñ ko munti waxal moo doon benn opposant boo xam ne moo tere woon nelaw état bu Sénégal yàlla may ko mbooloo ay ndaw topp ko adhéré ci gis-gisam bi nga xamante ni moom la bëgg a yóbbu Sénégal Afrique ba mu daj àdduna ba mu daj quand on parlait de la situation politique du Sénégal benn tur dong ngay dégg muy Ousmane Sonko moom waa ji tubaab bi xam ne Ousmane Sonko am na tur mu ni naa ci profiter defaru ci loolu mooy wax ji il a voulu profiter de la situation d'Ousmane Sonko pour se donner encore du nom parce que Ousmane Sonko exprimer le besoin pour moom mu ñëw jàppale ko moom moo toog ba mu neex ko mu ni day ñëw jàppale Ousmane Sonko la preuve mooy lan dem na ba xam ne fi mu ne nii dugg na ci avocat Sénégal yi nga xam ne ñoo doon jàppale Ousmane Sonko ñoom it ñu waroon am mat gu toll ni kii xamal ni kii ñun ñaar ñoo bokk yem ci li ñu jàng ëppoo ñu xam-xam ëpploo ñu benn daraja mais ñoom it ñu daal di waye gu toll ni kii jiital waa ji aj ko foo xamante ni mu ngi nii tey ba ñu ñëwee bu koo dimbali waa ji xamal ne soxlaa ma seen dimbal ça veut dire quoi il ne respecte pas les Sénégalais respecté wul ñi nga xamante ne ñoom la doon àndal ni ñoom lay xeexal pour ñu mooy war a mun a may jàmm Ousmane Sonko mais war na leen tey ni leen tekku leen dara suma kanam dafa bëggoon rek profiter ci affaire Ousmane Sonko moo tax am na buzz minimiser na kon Ousmane Sonko ñoru ko woon boppam ma ko ñoroon minimiser na leen tribune en tout cas moom la mu yéegal ca tribune am ñëw ci beneen xët Macky réhabilite ses voleurs et écarte Sonko ñii nga xamante ne ñoom lañ joxoñoon baaraamu tuuma ci wàllug càcc ci kopparu réew mi tribune ñëw ci ñun ne nag daal di waat nañ leen dugalaat ci doxalinu réew mi ci wàllum politique lu ni mel daal di écarté ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko tribune moo ko xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen ginnaaw tribune li nga xamante ne moo di stade wàllum tàggat yaram moom laa koy ndar keppa wala ndar keppee bu leen neexee Koulibaly Mané en route vers le sac ginnaaw ca bitim réew ñoom ba ñu daal di demee ca coupe arabe ñaari gaynde Sénégal yi fas yéene jongante ca demi-finale ya war a qualifié nag mën a dem ca finale ya moom stade ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu xamle Koulibaly ak Sadio Mané ñu wane Sadio Mané noonu ak Ronaldo Al Nassr ginnaaw bi ñu bokkee équipe moom journal bi ñëw ci ñun waaye nga xam te ne moo di gaynde Sénégal yu jigéen yi daal di lajj seen kanam ak Nigéria ba Nigéria daal di jël Coupe d'Afrique des Nations ca wàllu jigéen ña ca Afrobasket ba ñi ci joxoñ baaraamu tuuma nee nañu kii nag dafa mer ba furtu ki nga xamante ne moo di Dilar doomu Gérard Dilar waaw Dilar moom nag dafa mer nee na Moustapha Gueye dafa bàyyi équipe bi ci dafa démissionné bi avant ñuy pare compétition bi dafa démissionné moom journal bi di laaj est-ce que waxul dëgg
waaw te sax moom bi même ci conférence de presse sax mu ngi xam ne du continuer waat yoraat équipe bi loolu yëpp nag ak la xewoon ca biir tàññeer ba ak la ca xewoon ci yenn yi njuuj njaaj ak yenn yi wax stade ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko xam léegi sunu làmb la mu xëyee tey nee na MMA première défaite infligée à Boucha xam naa bu am kuy tubaab bu dugg fii di def ay mbiram waaye am na doomu Sénégal tamit bu nekk ca biir tubaab yi di leen wan lu dara jarul. waaw di leen làpp rek. Reug empoche 30 millions de francs CFA. nu mu tudd Boucha mii daal la jàpp moom amagul woon défaite Boucha waaye Reug jàpp ko maanaam daal ci gàttal kàlla daal mu ngi noonu moom sunu làmb ñëw ci jur. da ci am loo ci sànni. déedéet dafa am. mu ngi noonu daal journal bi loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk loolu moo gën a fës ci boppu yéenekaay yi. ma dem jaajëfal bu baax waaye dama ciy pense bu baax. parce que xam nga am na ñoo xam boo leen dégloo dañuy dugal ci kàmb yoo xam ne après dafa mën a génn. kan nga dégloo noonu ba fa. waaw Abdourahmane. waaw moytul li mu lay dee sama nopp yi di wax waaye man li may wax dama koy xam ne. waaw moytul de en tout cas kaddu yi Serigne Babacar Sy. radiyallahu taala anhu ñu koy ñaanal yal na yàlla yëkk leeram njaboot yu ñu fi bàyyi yàlla taxawu leen. ñu yeggali mission yi incha allah. tuuma. alalu gor la alalu gor la. kàccoor moomu ko. nattu alalu jullit la. yéefar moomu ko. dëgg la de. yow sax léegi nag li yàq jamono mooy gor ñi nangootuñu tuuma. te sëñ Babacar Sy nee na tuuma alalu gor la. kàccoor moomu ko xam nga kii xaajal kàccoor moom. sawaay moom lu ko neex lay dund. loolu la ko ci bëgg. waaw loolu kàccoor lu mu bëgg mooy nga jàppanteeg moom. mu ngoog ndax ku leen fekk ngeen laa leen. mi ngi noonu. nattu itam jullite ko moom. yéefar bi moomu ko. moo tax ñuy wax ne àdduna. mooy àjjana yi yéefar. di kaso. ci jullit ndax nattu yee tax.